asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte dee leen liké loolee kat dina yokku doole chaîne bi xibaar yi dañ koy tàmbalee li ngeen mooy 13e journée bu Ligue 1 bi fii ci réew mi ci noonee kat nemmeeku nañ ci benn victoire mooy que AS Ouakam moo jaar ci kaw Casa Sport 3-1 ca yeneen jogante yëpp dañoo témboo nag 0 but partout Guédiawaye Sonacos Jamono Fatick AS Pikine Dakar Sacré-Cœur US Gorée Stade Mbour Teungueth FC Génération Foot ak Jàmbaar ñu tàqalikoo foofu ci stade bu Lat Dior benn bal ci benn jonte dinañ ko wéyale ce mardi 30 janvier pour rappel AS Linguère mooy dalal Jaraaf de Dakar. ñu desandi ci foot local bi moom mooy joueur bu Teungueth bi xam ngeen ko mooy Mbaye Jacques Ndiaye moo dàq dugal ci championnat bi depuis ndorteel bi avec juróom-ñetti but. Këlëbam boobee di Teungueth FC fësal na ci benn communiqué nag agent boobee kat moom moo organisé benn voyage mu dem foofee ca Pologne ak sax këlëb bi joxu ko benn ndigal ba tax na ñoom ñu ngi informé à l'opinion publique kat jour boobee dese na ko ñaari atu contrat et que ñu ngi fësal ci këru xibaar Alassane Ndao kon moom débarqué na foofee ca Koyan Sport kon officialisé nañ ko ce vendredi international sénégalais bi mu jugee ci Istanbul Sport. kon ancien joueur bu Istanbul Sport boobee nag voilà xaatim na benn contrat bu ñaari at ak demi ak club bu bees boobee actuellement ci Super League bu Turquie bi ñoom ñooy 19e. les Verts comme ni ñu di déroulé muy Saint-Étienne ñoom kat bëgg nañ recruter ki ngeen mooy Pape Abou Cissé bu ñu xool ci kayitu xibaar yi. Algérie nee nañ kat duñ bàyyi benn yoon kii nga xam ne mooy Zinedine Zidane bëgg nañ ñëw mu utu kii nga xam ne mooy Djamel Belmadi Jérôme Rotten fësal ci kayitu xibaar yi ne kat Zinedine Zidane li tax mu gàmtu kat les Fennecs d'Algérie mooy que moom dafay xaar waa Marseille. Ketin Merlin moom quitté na voilà Nantes utali foofee ci Olympique de Marseille pour une somme de 12 millions d'euros. jeune militaire belge bu uyoo ci pour Vermeeren fukki at ak juróom-ñett la lamboo ci at jàpp leen moom utile ci Atlético Madrid voilà benn somme bu 22 millions d'euros lañ ko jëndee. Calvin Phillips léegi kat Man City abale na ko ca West Ham léegi mooy boot numéro 11 bi waaye app boobee maanaam abal boobee dafay dem ba saison bi jeex. Chelsea nag dafa fay 450 000 euros benn attaquante colombienne kon footballeur bu jigéen la muy uyoo ci Ramirez kon kat transfert boobee moo gën a cher voilà ci taarixu football ci wàllum jigéen ñi fekkee góor ñi ngi wax million waaye football jigéen ñi voilà développement bi xaw na des tuuti. Liverpool nag nee nañ intéressé nañ pour jënd japonais bi mooy Takefusa Kibo relevé moo fësal xibaar boobee The Athletic feelu ko ne Manchester United ñu ngi surveiller performance yi nga xam Ivan Toney ma ngi koy ma ca Brentford waaye clubam boobee voilà du ko wanteer ku ko bëgg di nga teg ci table bi lu mat 100 millions d'euros wala boog lu ko ëpp Sadio Benrahma Pablo Fornals ñoom kat voilà clubam bi seen club yi mooy West Ham mën nañ leen jaay ci mercato hivernal bi. ñu desandi ci jënd ak jaay Aston Villa bëgg nañ lool attaquant albanais bi mooy Armando Broja Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobee Victor Osimhen nag nee nañ Chelsea que def nañ ko seen cible numéro 1 voilà en tant que attaquant ci été bi nga xam ne moom lañ jublu. Arsenal Chelsea wala boog Manchester United voilà yëg nañ kat ki nga xam ne mooy Callum Wilson disponible ci marché des transferts bi et que nag ku ko bëgg di nga teg fukki ak juróom-ñetti millions. Turkish Sport mu ne Manchester United kat voilà xibaar nañ kenn mooy Anthony Martial ak Azam kat ne contrat bu jeexee au mercato d'été kenn du ko renouveler kon dina fa bawoo gratuitement. Aston Villa ñoom kat bëgg nañ lool ku ñu naan Jonathan Rowe l'ailier gauche bu ñaar fukki at boobee ma ngay doxal ca Norwich City. transfert bu Kylian Mbappé ci Real de Madrid nag mën na aider bu baax Manchester United ñu am signature bu ailier brésilien bu ñaar fukki at ak ñett benn moom mooy Vinicius Junior. Mirror moo fës xibaar boobee ndax kat li ñu waxoon voilà di ko bamtuwaat mooy que Mbappé bés bu ñëwee ki nga moom mooy Vinicius sans doute voilà dina nekk numéro 2 derrière. Xavi nag mu ne nit ñi mën nañu wax lu leen neex voilà ndax kat ku ci mën ne Busquets Alaba gagné nañu ay titre voilà foofee ci Barça waaye nag bañ fa demee ñu bëri sentir nañ ne kat ba manqué nañ fa bu baax a baax waaye moom nee na kat actuellement kontaan na lool ci club bu Blaugrana bi. Sadio Mané nag ci benn waxtaan bu yaa bu mu doon amal ak waa RTS mu ne star mondial bi am ñu ngi ko koy dëppale nag mu ne voilà bàyyi sa xel ndax loolee bu anto c'est grâce à Dieu kon moom ni muy dundee voilà du ciy changé du ci indi benn coppite moom dafay jouer li nga moom mooy football et que voilà nag li ëpp solo pour moom mooy mu ëmbal
Pape Gueye ginnaaw gi ba mu génnee face au Guinéen ndax dañ ko laal ci mole bi mu ne nag actuellement voilà ça va kon moom mi ngi sant borom bu baax a baax voilà nag mi ngi wax ne yéeg na tuuti mettit waaye nag voilà dina waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy coach bi bu ko defee ñu xam fa la ñuy taxawee kon staff médical bi ñu ci def travail mucc ayib bu ko defee kat suñ jonte contre waa Côte d'Ivoire lépp jàppandi Pape Gueye ñu gis ko ci milieu bi moo doxal. Gana Gueye mu ne jeunes yi nga xam ne ku ci mel ni Ismaïla Sarr Habib Diallo wala ba Abdoulaye Seck Lamine Camara Pathé Ciss Formose Mendy ginnaaw gi kat bañ jébule kenn moom mooy Moussa wala boog ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Seck li ngeen moom mooy homme du match contre les Guinéens mu ne nag li waral loolee mooy que ñoom kat dañuy bokk nekk di jouer ay lido voilà di waxtaan seen biir moo tax kat ba ñu gañee raay boobe ñu kontaan ci ka nga xam ne mooy Abdoulaye Seck et que ñu àddu ci match bi nga xam ne si altine bii lañ ko war a jowante face aux Ivoiriens et que li nga xam ne mooy wane ne kat voilà ñi ngi jël ay maptukaay bu ko defee lépp jaar yoon voilà njiitu Yamoussoukro yi seen maire jàpp leen mu dem ci camp base bu 12e gaynde waxtaan ak ñoom et que li nga xam ne sax moo gën a attiré suñu attention mooy imam bu Yamoussoukro bi xutbaam kat da ko basé kat voilà ci jàmm mooy que diggante ñaari pays yooyu xam ngeen ne Yamoussoukro bëri na ay sénégalais lool et que sax buñ ko mënee wax moo ëpp ay sénégalais ca Côte d'Ivoire kon voilà mi ngi woote kat ci ñaari peuple yooyu peuple frère lañ kon voilà dara lu ñaaw war dox seen diggante football kat waru ñoo xajali ndax ñi ngi doon fësal kat ginnaaw gi Côte d'Ivoire ba mu qualifié voilà nag ci li ngeen mooy huitième de finale yi ay jeunes yu toll ak 500 ci ab lim kat voilà liesse de joie ñu kontaan lool ginnaaw gi bañ qualifié jàpp leen L'Obs moo fësal xibaar boobee ñu dem ci camp de base bu 12e gaynde voilà di fa sànni ay projectiles loolee lu ñuy ñaawlal bu baax a baax waaye nag pour des mesures de sécurité riposté wuñu benn yoon ko loolee ça annonce voilà que match boobee ñuy jëm faaw ñu jël kat voilà li nga xam ne mooy mesure de sécurité yu idiwaan bu ko defee kat ñu bañ a nemmeeku benn fay ndax stade boobee pour rappel 20 000 places xam ngeen ne ndaw na lool. ba tax na imam bu Yamoussoukro bi nee nañ kat dinañ amal benn marche de cohésion ci ñaari peuple yooyu bu ko defee kat dara bañ a ñaaw seen ab diggante waaye lu leer ba leer mooy que bu fekkee am na tension ci biti lépp ci biir lay xewee suñ gaynde comme ni nga ko defee ci phase de poule yi am nañ ci yaakaar bu baax a baax comme ni ko Aliou Cissé waxee Sadio Mané Gana Gueye ñoom Pape Gueye jogante yëpp lañ bëgg doxal ci CAN bi mooy que seen match yëpp jogante nañ ñetti mu des ñeent kon voilà dinañ demee avec humilité et que wane ci fulla fayda jom ni nga defee face au Camerounais Gambien de même que Guinée ñu jaar seen kaw bu ñu indilee système bloc bas ka nga xam ne mooy Aliou Cissé léegi am na clé yi voilà pour mën a débloquer la situation kon ci fànn boobee aussi ñu saluer bu baax liggéey bu muy amal ak staffam dinañ ci ñëw ci lu mu gën a yaatu ci li nga xam mooy stratégie ci match boobee clé à la victoire voilà ñu yor suñu 11 probable kon ñu ñaanalante jàmm jox leen dig daje ba beneen yoon sur Sport 221.